ànd naa ki rakam ak i talibeem ak i soppeem ak xaritam ak i am di jàmmam ca Kaolack ngir màggal ñaar fukki fan ci weeru koor bis boobu nga xamante moo leeral lépp wasalaam. bu ngeen mën a jàkk nag xam ni sama jàmbar ji ma woote borom la 8 mars ndigal Kala Fall moom Cheikh Moustapha Fati Kala moom Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy addi yi nga xamante ni da koy dajale di ko yóbbul waajuram ba Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Fall muy le 8 mars di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor gi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor gi kon mboolem koo xamante ni xarit nga wala soppe wala am di jàmm ndigal Kala Fall moom Cheikh Moustapha Fati Kala ma ngi lay woo ci bisub siyaaram boobu moom daal nee na képp ku ko jàpp te bëgg ko bisub siyaar ba dana ko xam ndax xam nga ki jël ay alalam jël ay ñaqam jël ñaqi taalibe yi dajale ko war ko yóbbul waajuram ba ko képp kuy xarit wala ngay soppe wala ngay am di jàmm war ko koo gunge waaye gaa ñu leen gunge ndigal Kala borom le 8 mars Mbàkke nag lay déparé Mbàkke Bawol lay déparé daal di dënmal kabar rek wuti bàyyam ba Serigne Cheikh Fall borom ndigal ca pencu Paleen dama ni ku mënta ñëw Mbàkke xaar ko Paleen waaye ba soñoon ñëpp ñëw Mbàkke àndandoo jëm Paleen wasalaam